ويقع القصاص بين جماء وبين قرناء لعدل ثما شكرته على فراقي الحساب وجعله كليتي خير احتساب. موت سؤال وعذاب القبر يدخل في اليوم العظيم فدري إذ القيامة قيامتان صغرى ممات كل ما إنسان وبعدها الكبرى وتلك النفخ في الصور لا ياتي مبيعي فسخ. بسم الله الرحمن الرحيم. ويقع نينا nga gëm ne dana tàbbi alqisaasu fayantooga muy lijjanti googu yàlla di lijjanti jaam ñi ba ku ameeloon moroomam àq mu delloo ko bayna jàmma diggante njëkk mooy xar mu amuti béjjën o bayna qarnaa ak diggante am xaaf te mooy xar mu ami béjjën boo xam ne am na ay béjjën mi ngi jóge ci xarnu gi firi béjjën qarnaa mooy xar may aji am béjjën li àddalin ngir ak maandu sama nekk na foofee dégg nga ndax foofa ak maandoo fa am. nee na fayantoo gi dana dem ba ci xar mi ami béjjën bu nappee xar mi amutu béjjën mbëkk ko bu yebal xiyaamee suñ borom dana dindi béjjëni xar ma amoon béjjën defal xar ma amutoon béjjën ay béjjën bu ko defee mu daal di fayu. lii nag luñ toxale la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. am na ci borom xam yi ñoo xam ne dañoo jàpp zahir si maanaam jublu ne fayantoo gi moom yemut ci nit ak nit rek waaye ba ci bàyyi may sax ku ci tooñoon moroomam ëllëg suñ borom dana leen fayulante njëkk ñoom nag duñ am dugg àjjana ak sawara ñoom ñëpp suñ borom da leen di def suuf waaye laataa mu leen def suuf ku ci tooñoon moroomam dana ko delloo àqam. am na ci ñoo xam ne nag ci borom xam yi ñoo xam ne dañuy wax ne loolu misaal la waaw misaal la ci ne képp ku ëpp doole nit napp ko bu yemal xiyaame suñ borom dana la def nga néew doole def ko mu am doole bu ko defee mu daal di fayu la nga ko tooñoon. borom xam-xam yi dañuy wuute ci nit ñi dégg xadiis bi. chakartuhu sant naa ko ala firaaqiya ci sama teqaleeg alxisaab lijjanti ga te mooy regle ga wa jaalihi akuk defam moom yàlla kulliyati sama lépp xayra ixtisaab muy ngën ji sàkku tuyaaba. junjoon naa ko ci ginnaaw ne téere bi Sëñ Tuubaa mi ngi ko defar mi ngi ko taalif ci bi mu jógee ci géej gi mi ngi ko defee Mauritanie la ko taalife moo waxoon ne dana ci faral di wax nag yenn xéewal yu ko suñ borom defal ndax fii dafa fekk macha allah xéewal yi nag gàññi xéewal yu dotti ko ci moom saa su ne bi mu jógee ci géej gi loo tax ngay gis ci téere yi mu def gannaaw géej gi mu ciy faral di tudd ay ngëneel ak xéewal yi ko yàlla defal. nee na bokk na ci ngëneel ak xéewal yi ko yàlla defal moo di ne moom suñ borom lijjanti na ko ba noppi lijjanti na digganteem ak moom lijjanti na digganteem ak jaam yi ba noppi. ëllëg yawmal qiyaam kenn du ko xisaab waaw mustaghniyan anil xisaab loolu wax na ko ci ay bayit yu bare bari ne ëllëg du taxaw di lijjanti kenn ak lenn waaw lépp lu mu doon lijjanti na ko ba mu leer. maanaam da ngay dégg ko naan Sëñ Tuubaa kum la yool yey la man damay wax ne ëllëg du yeyoo kenn sax du taxaw di layoo kenn ba yeyante waaye du layonte kenn ndax lépp lu mu waroon def na ko fii ba mu leer nañ. nee nañ looloo tax mu waxoon maam Cerno Birahim ne ko waxal taalibe yi ne leen balaa kenn di fa indeeti addiya na fay bépp bor bu mu amee bu ma kenn andilati addiya te fekk mi ngi amee bor daan ne ndax man kat suñ borom xisaab na ma ba noppi suñ borom lijjanti na ma ba noppi kon bëgguma ëllëg muy xisaab kenn muy lijjanti diggante nit ak nit te fekk maa ko waral. loolu sëñ bi mas na ko wax maam Cerno Birahim waaw dina xéewal la ko yàlla defar rek mu sant ko ci te suñ borom moo ne wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis xéewal gu la yàlla defal wax ko sant ko ci loolu ngëneel lay doon dalay yokki xéewal rek. nee na itam sant na yàlla ci ne léppam ak sàkk tuyaaba la ak yëngoom ak dalam ak nelawam ak yeewoom lépp saa su nekk rek mi ngi ami tuyaaba léppam ak sàkk tuyaaba la nga xam ne tàggoo na ak yu xaraam yi ak yuñ sib yi ak yu dagan yi amul njariñ daal di taqoo nag ak yu war yi ak yuñ sopp yi ak yi dagan yi am njariñ ndax yu dagan yi am njariñ boo ci yéenee ak topp da daal di nekk ak topp ci yow da nga ci daal di am tuyaaba waaw lu mu defati rek am ca tuyaaba
loolu mooy wa jaalihi kulliyati xayra ihtisaab waaw léppam rek ak sàkku tuyaaba la léppam tuyaaba la lu mu def rek suñ borom defal ko ci tuyaaba nga def mujj suñ borom gërëm léppam ndax mënta defati lu yàlla tere nee na mawtun dee suaalun laaj ci bàmmeel wa azabul qabri ak mbugalum bàmmeel yadxul dañuy dugg fi daw mi ci bis ba al azimi bi aji màgg fadri xamal nee na xamal ne bokk na ci yi nga xam ne buñ ne laa gëmal bis penc dana ci duggaale mooy nga gëm ne da nga faatu ndax loolu itam ci mbiri bis penc la bokk waaw ci attey bis penc la bokk na ci gëm bis penc nga gëm ne yow da nga faatu gëm ne ñëppay faatu suñ borom moo ne kullu nafsin zaiqatul mawt ñëppay faatu loolu nga gëm ko loolu bokk na ci gëm bis penc dégg nga bu gëmee ne du faatu rek wala am na ku dul faatu kon bu boobaa na xam ne ak gëmam bis penc des na suaalun laaj ci bàmmeel na gëm ne itam kazalika laaj ci bàmmeel itam lu am la ndax xadis yu wér dikk na ci mbugalum bàmmeel itam mu gëm ne lu wér la ndax moom it xadis yu wér dikk na ci yooyu yëpp itam nit ki gëm ko ci liy matal ak gëmam bis penc la bokk nee na buñ ne laa gëmal bis penc nee na loolu da ciy duggaale nee na it ngir al qiyaamatu taxawaay ba qiyaamataani ñaari taxawaay la suxraa bu ndaw mamaatu kulli ma insaani te mooy deewu bépp nit wa baadaha nekk na ci ginnaaw al kubra bu mag ba wa tilka te loolu an nafxu mooy walga fi suuri ci bëftu ga nee na li tax ma ne loolu ci gëm bis penc la bokk ak doonte sax fekk na yowmal qiyaamati taxawagut mooy yowmal qiyaam buñ ko waxee ñaar la yowmal qiyaam bu ndaw ak yowmal qiyaam bu mag yowmal qiyaam bu ndaw bi moom par kenn lay doon mooy kenn ku ci nekk bu faatoo rek na xam ne yowmal qiyaamam bu ndaw taxaw na bu ko defee diggante boobu mu nekk ci barsax ba baa ñu yool bëftu gi ñu war a tukkee ca ñu war a dem ca nag yowmal qiyaam bu mag ba loolu lépp mi ngi ci yowmal qiyaam bu ndaw bu ñu walee ci bëftu gi nag ba baa ñi war a dem àjjana dem fa yàlla nañ ca bokk ña yàlla tudd ne sawar la ñuy jëm fa yàlla nañ ci yàlla musal ak lépp lu taq ci ñun wala lépp lu laal ci ñun foofa la yowmal qiyaamati bu mag bayam voilà waa tax mu ne wa baadaha nekk na ci ginnaaw bu ndaw bi al kubra bu mag ba wa tilka bu mag boobu nag ak nafxu mooy bu ñu walee fi suuri ci bëftu ga israfil bu walee ci bëftu ga nee na laayaati den muy dikkal ma bii samam jaay fas xun ak fileeku nee na yi ma jaayante de te jëmmi yàlla tax yi ma jaayante ak sama borom mooy dafa am ay mbir yu dagan lu mat fanweer ak ñett yoo xam ne sëñ bi da koo jaayante ci yoo xam ne yu dagan la lu mel ne dox di wiccax say loxo wala wokkutu ak tëdd di xaar nelaw lekk jën xeet yooyu yëpp sëñ bi da koo jaayante ngir jëm yàlla ak not ba kanam suñ borom wottal ko ci te defal ko ci ay ngëneel ak i xéewal yu bare bari saa boo gisee mu naan ma bii yi rek xamal ne xeet yooyu la ci jublu fanweer ak ñett yooyu mu jaayante te léeg-léeg muy faral di wax ne ñaar fukk ak juróom-ñett la dañuy wax ne li waral loolu mooy dafa jaayanteeg suñ borom fanweer ak ñett ba suñ borom nangul ko bi mu noppee daal ko ci mayaat juróom nag bu ko defee mu daal des ñaar fukk ak juróom-ñett léegi ñaar fukk ak juróom-ñett yooyu nga xamee ne moom la jaayante nee na ba suñ borom defal ko ca lam ko cay defal fàggul ko ca lam ko cay fàggul ci ay xéewal ak i ngëneel nee na loolu ak fireeku du ci am mukk ak deltu ginnaaw du ci am mukk moom sëñ bi du ci deltuwaat ginnaaw mukk suñ borom itam du firi kóllëre mukk fala yuxlifa allahu waxda dégg nga suñ borom du inna allah laa yuxlifu l-miiaad du wuute ab digal te it du fecci kóllëre mukk wa yaqaw dana tàbbi alqisaasu fayantooga bayna jamma diggante njëkk mooy xar mu amitu béjjën wa bayna qarnaa ak diggante am xaaf mooy xar mu ami béjjën li adlin ngir ak maandu sammaa goog nekk na foofee chakartuhu sant naa ko ala firaqee ci sama teqaleeg alxisaab li jëntiga wa jaalihi akuk defam kuliyati sama lépp xayra ixtisaab muy ngën ci sàkku tuyaaba mawtun dee suaalun laaj ci bàmmeel wa azabul qabri ak mbugalum bàmmeel yadxul dana tàbbi fil yawmi ci gëm bis ba al azimi ba aji màgg fadri xamal it ngir alqiyaamat taxawaay ba qiyaamataani ñaari taxawaay la suxraa bu ndaw mamaatu kulli ma insaani te mooy deewug bépp nit wa baadaha nekk na ci ginnaawam al kubra bu mag ba wa tilka te loolu an nafxu mooy walga fi suuri ci bëftu ga
laayaat yi den muy dikkal ma bi ay samam daay fasxun ak fireeku